système parrainage bi baaxul wax naa ko foog ñu génn ci tey suñu naataango yu bare mel ni honorable Aïssatou Mbodj Mimi Touré Hadjibou Soumaré Bougane Gueye Dany Abdourahmane Diouf suñu liggéey bi bare nañu ñoom ñëpp ne génne na leen ci parrainage te yàlla xam na ne am na taxawaay boo xam ne mën nañu nekk candidat à l'élection présidentielle kon di wane ne système bi dañ ko war a changer fu ñu toll nii yaakaar naa ne recours yi ñu mën def ci conseil constitutionnel ñu defoon nañ 2019 bii nii ñëpp xam nañ ne fu ñu mujj léegi lu xew waxoon naa ci njëlbeen ñu góorgóorlu ba suñu xol taxawal coalition rëy l'alternative patriotique et citoyenne loolu yaakaar naa suñ ko taxawalee benn voyage la ñuy def bari ci Amadou Ba andi fi système boo xam ne sénégalais dañuy jëm seen institution gëm naa ne fi ñu toll nii ñun ñëpp dégg naa ñu bari ñu ko wax dañu war a góorgóorlu président de la république mu wàññi ay pouvoir conseil constitutionnel bi tamit ñu encadré aussi ay pouvoir ñu andi fi cour constitutionnel loolu yëpp bokk na ci réforme yoo xam ne yaakaar naa Sénégal dafa ko soxla ñu nañ ko xam nañ ne lii moo war a am pour que Sénégal tegu ci raay ci loolu laay woote la coalition donc pour l'alternative patriotique ñu tàllal loxo ñëpp ci Sénégal ne leen ñoo leen ñu ànd man de je m'engage xam nañ ne caaxaan la ma wax lay def réforme yooyu jëmale Sénégal ci kanam su boobaa incha allah ñu Cheikh Anta waxoon ne suñu maam yi yilifoon nañ fi ak yoon boobu mën nañ ko jëlaat Sénégal yëkkati Afrique de l'Ouest yëkkati Afrique fi ñuy waxtaanee mbirum àdduna bi Sénégal toog fa ak place bu baax loolu laa leen di woo am leen di gërëm leen sant asalaamaaleykum